asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 su Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaare way leen di topp fal 94 su Walfu Sénégal voilà ñu ñëw rek ci Macky Sall ancien président Sénégal voilà ndekete daal am na mbalaanum kiiraay loo xam ne ni boo ko amee ndekete daanaka loolu daal daf lay nëbbal lu bare lu nit ñi xamul woon ci yow voilà xam nga garaatu président moom dafa fort ba nga xam ne nii nit ñi jàpp nañ ni ku ko doon rek yaay ki gën a kawe yaay ki ëpp xam-xam ci àdduna bi voilà ndekete am na loo xam ne ni mu ngi ci ginnaaw loolu noonu mooy mbalaanu kiiraay loolu mooy doole jooju noonu ak président bi nga xam ne moom nga doonoon loolu buñ ko roccee ci yow ndekete daanaka mën naa ne daal yaag nit ñi nekk ci voilà yaag citoyen ordinaire yi dong yéen a yem xalaat yéen a yem gis-gis yéen a yem lépp parce que am na ñoo xam ne ni moom président moom dañuy jàpp ne maanaam bu ne yàllaa nga ne rek ñu ni gonga waaw yàllaa nga ne te fekk maanaam loolu amaana boo gëstoo ba ci biir li ko may mooy garaat bi ak li nga xam ne ni moo di mbalaanul kiiraay voilà li tax ma wax loolu mooy xam nga tey jii ancien président la ñu wax président la woon est-ce que war naa amati jot di nekk ci internet bi di xool xam nga nag Macky Sall waxoon nañ fi ni maanaam mooy ki nga xam ne ni moo gën a dañ kumpa waaw Macky Sall dafa dañ kumpa ci lu jëm ci wàllu internet ak yooyu noonu voilà nit la koo xam ne daal dañ na kumpa lool voilà loolu nag xëy na moo koy jural li nga xam ne bu fekkee fii àdduna bi toll ak technologie ak avancé gi muy avancé bu fekkee moom lépp lu mu gis ci internet bi rek faaw mu contexte ko faaw mu am ci lum ciy wax ak yooyu noonu kan daal ñu xam ne wax dëgg yàlla kii moom mbalaanum kiiraay la amoon muy président bi mu doon waaye daal bu loolu dañee ci moom mook citoyen ordinaire yi kese ñoo yem loolu nag sénégalais yi ñoo ko wax ñoo def seetlu parce que tontante yi nga xam mi ngi koy tontal ak tamit jeex gi nga xam ne mi ngi koy jeex nekk ci réseaux sociaux yi wala ku wax mu bëgg la voilà loolu dafa nekk xam te chaque jour mi ngi ci réseaux sociaux yi loolu nag moom liñ ci mën a indi mooy yàlla chaque jour rek mi ngi koy wan na ko boppam chaque jour wan na ko boppam chaque jour mi ngi koy wan boppam parce que da ngay xool tey jii biñ fi nekkee sénégalais yëpp soxla internet di liggéey ci internet benn bis rek mu bëggoon loo xam ne nii voilà nguur la mu coupé woon internet bi ngir kenn bañ a connecté ngir kenn bañ a xam li mu bëgg a def lan la mooy coow lu bari li fi amoon voilà ba internet bi doon ko coupé léegi rek bu fekkoon ñii dañ koo topp tey ndax moom dana mën a nekk ci WhatsApp yi fu ne mu fay wëreelu fu ne mu fay dugg lu waaye wax mu tontu ko dugal ci voilà kàddoom loolu nag vraiment jàppoon nañ ni ancien président moom boo wàccee am na leneen lu mu tàll dul nekk ci internet bi ku nekk mu woo ko ku nekk muy waxanteeg moom ku nekk mu voilà lu nekk mu di ko voilà loolu moom vraiment yenn Sénégalais yi daal wax dëgg yàlla am nañ ci gàcce lool waaye nag ñu bari dañuy wax naan voilà gis ngeen ñi ñu gën a naw ñi ñu gën a jàpp ni ñii ñoo ñi mën a voilà tey jii ñooñu ñoo nekk nii di wane seen bopp ni ñu mel dëgg carrément. voilà te damaa gis ancien président yi fi jotoon a jaar bu dee Senghor moom xam nga làqu na génn na àdduna waaye Abdoulaye Wade ngi fi gis nga Abdou Diouf a ngi fi te man ñooñu gis naa ni ñoom heure bu ñu bëggee ñëw Sénégal dañuy ñëw waaye kii moom feele la nekk rek moom mi ngi bëgg a ñëw waaye mënul ñëw loolu lan moo ko waral li ko waral xëy na moom moo ko xamaa voilà Sénégal ni mu neexee ni mu amee jàmm Sénégal de la teranga àdduna bi yëpp ñu baree bari bëgg ñëw dëkk fii moom mu gàddaay génn am réewum dem ci yeneen réew voilà fu nekk nag mu dugg fa yorob WhatsApp am rek ku nekk mu wax ak moom voilà luñ ko wax mu bëgg caa dugg ci ancien président vraiment wax dëgg yàlla doy na waar kii man la en tout cas daal lii moom bari na ay sénégalais yoo xam ne ku leen ko waxoon duñ ko gëm mais ñaari diplôme bu fekkee loolu ci li nga xam ne loolu lañ doon jot a dégg voilà moom ñaari diplôme la musa am xam naa ne vraiment Sénégal daal ngi noonu yàlla dimbale nañu daal bañ tànn nañ ay njiit yu mat njiit muy ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nekk ay leader yoo xam ne ni sans complexe la ñuy doxee voilà ñoom complexe wun benn yoon voilà li ñu wane li ñu doon rek la ñuy wane saa su nekk te loolu moo safe
àdduna bi foofu la toll kenn ku nekk da ngay gëm sa bopp bañ a rëy bañ a voilà wàccee sa bopp sénégalais yi nga xam ne ñoo la def dara jox la doole jox la lépp nga wàcce sa bopp jàppale leen déglu leen loolu dina tax sa nekk fi yàgg fi voilà waaye ñii fi nekkoon di yëkkati ay garaatu technocrate ak voilà man maay diw ak nangam dama am classe dara gis nga leen ñu ngi nii tey